yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam foo nattoon yërmande gi ak woyofte gi rek weesu na ko. mbokk képp ku am sa mbokk moo xam sa papa la wala sa mag wala sa yaay wala sa nijaay wala ku mën a doon ci mbokk jullit yi te mu yor njaboot gu sew lool te jamono metti ci moom lool ngal la nanga ko dimbali ngir jëf ji ma la bëgg a nettali. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am jamono ca Màkka bekkoor gu metti dal leen ndeysaan père de famille ak ñi nga xam ne sax duñu ay père de famille daanaka mbir mi metti lool ci ñoom. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax bàyyi tëxam bii di Abbas ne ko gis nga bekkoor bi dal waa Màkka mu ne ko waaw mu ne ko dama bëggoon ñi dem ci sa mbokk ma Abi Talib nga xam ne njaboot na lool ñu xool nuñ ko dimbale ci njaboot gi am ñañ ci jël ndax dund gi mën a woyof ci moom. allahu akbar subhanallah te jamono ji yonent bi nekkagul sax ab yonent ci zahir. Abbas daal di ne ko waaw ñi daal di ànd ñoom ñaar ca kër Abi Talib. xoola Abbas way jur la ci yonent bi ndax bàyyi taxam la papa mu ndaw la waaye xel mii yonent bi yàlla yonent bi la ko jox. bañ agsee ñu ne Abu Talib ñun de gis nañ bekkoor bi te xam nañ ni ku njaboot nga ñu bëggoon nag am ñañ jël ci njaboot gi rek ngir woyofal la dund gi wàññi la charge bi. allahu akbar ndeysaan Abi Talib ibnu Abdul Muttalib di way jur Ali ibn Abi Talib daal di leen ne boo leen ma fi bàyyi la Aqil mi nga xam ne mooy sama taw te moo may jàppale ci yenn liggéey yi mu ne boo leen ma fi bàyyi la Aqil rek ña ca des njaboot gaa ngi noonu ku leen neex jël leen yóbbu. subhanallah allahu akbar ndeysaan noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di jël Ali ibn Abi Talib yóbbu ko këram. lii moo waral Ali daal di tàbbi ci loxo yonent bi tib ba muy nekk xale yonent bi yar ko ba ni màggee yonent bi may ko doomam ji di Fatima. Abbas moom daal di jël ki nga xam ne mooy Jaafar noonu la Jaafar nekkee ca këram ba ni lislaam ñëwee ba ni Jaafar gàddaayee daal di dem ca Xabasa Éthiopie ca gàddaay ga njëkk ga ginnaaw ga ni mu ñëwaatee ca Medina. def nañ ci moom vidéo mu ngi ci compte bi. mbokk lii lan nga ciy jàngatee mooy bëri na ñoo xam ne seen mbokk ñu ngi ci ay tolof tolof yenn charge bu diis ndeysaan waaye seeni mbokk rek ñoo leen seetaan moo tax mu diis ci ñoom woyoful ci ñoom waaye buñ doon jàppalante wallahi pauvreté gi maanaam ñàkk gi dina wàññeeku waaye ñàkk dimbalante rek ngal la nañ bàyyi xel ci jëf yi te ñi xam ne yonent mooy suñu royuwaay te ñuy dimbalante di wàññilante charge yi ndax doole yemut. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.